بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكو داري تاريخ الإسلام asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji ñuy nettalee li nga xam ne mooy taarixul islam commencé woon ko ca Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu ñi ngi yem nag ci Ousmane radiyallahu anhu ñi ngi yem nag bil tahdid Ousmane bi nga xamee ni maanaam fi nga xam ne fitna bi fi la commencé wax nañu ci jotaay yee weesu li nga xam ne moo aju ci wàllu xeex yi nga xam ne Ousmane def na ko ak ci wàllu ubbi dëkk yu bare bari te alhamdulilah rabbil alamin li nga xam ne moom lañ ubbi ci ay dëkk ci jamonoy Ousmane ak alal ji ni mu baree ci jamonoy Ousmane musta am ci benn jamono ci xulafaaw yi tey nag dañuy maanaam ñëw ñu wax ci Ousmane fitna bi nga xam ne moom moo dal ci kawam commencé woon nañ ci sax nu mu commencé dafa am lu ay mbir yu ko sabab ay cause yoo xam ne moo tax waxoon nañ ci li ci ëpp bi ci gën a bi nga xam ne moo ci gën a fés mooy benn waay bu ñuy wax Abdullah ibnu Saba nga xam ne kooku juif la boo xam ni dafa mbubboo l'islam ma nga dëkk boori Yaman moom moo fondé kuréel bii ñuy wax Shia te mooy chiite yi moom moo leen fondé waxoon naa ni ca jotaay bee weesu moo ñëwoon ci Ali ni ko yow yaay moom Ali ni ko kan mooy moom mu ne ko yow yaay yàlla Ali daa di koy maanaam daa di wax ni képp koo xam ne wax nga baat bi rek dañ lay rey daa di gës kàmbam ñu baree bari mu rey leen Abdullah ibn Saba mi moom dafa daw loolu waxoon na ko mooy Abdullah ibnu Saba léegi Abdullah ibnu Saba mii nag ci jamonoy Ousmane ci mujjanteelu dundu Ousmane Abdullahi ibnu Saba dafa am ay kuréel ay nit ñu mu àndal ñoo xam ni dafa jóg pour Ousmane mii na ko faagaagal ak nu mu ko mën a faagaagale nekk noon bu mag a mag ci jullit ñi wante Ousmane moom daf koo beral ak mbañeel goo xam ni du noppalu fekk Ousmane jëlewuñ ko fi benn mu bàyyi xilaafa gi moom Ousmane wala ñu rey ko te Ousmane waxoon nañ ci commencement Ousmane ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam neewoon na ko Ousmane bis bu la yàlla solalee mbum mi te mooy xilaafa gi naafiq yi ñëw bëgg nga bàyyi ko bul ko bàyyi bañal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yonent bi mosoon naa tudd benn bis fitna gi bi mu koy wax mu am benn waay bu romb xaw a sangu noonu xaw a sangu benn mbàjj yonent bi ni kii de keroog bu boobaa kii mooy ki nekk ci dëgg bu boobaa bu fitna bi commencé benn waay nee na ma topp ko dem xool ndeke kooku Ousmane la mooy ki romboon sangu Abdullah ibnu Saba mii nag dafa am ñu ko dimbali ci loolu dafa am ñu ko dimbali ci xeex Ousmane ba pour Ousmane bàyyi mbir mi bokk na ci benn waay muy al-Ghafiqi ibnu Harb ak Abdurrahman ibnu Adas al-Balwi ak Kinaana bin Bishir ak Sudan bin Himran ak Abdullah bin Zayd ibn Warqa ak Amr ibn al-Hamaq al-Khuzai ak Harqus ibn Zuhair ak Hakim ibn Jabala ak Qatira as-Sukuni ak ñeneen ñoo xam ni ñoom ñoo dimbali Abdullah ibn Saba mi ba pare Abdullah ibn Saba am yeneeni nit ñoo xam ni ci dañ ko déggaloon maanaam fexe na ba def ay démarches am ci yi nga xam ne mooy réew yi ñi nga xam ne ñoo génnoon nag jëm ci Ousmane ñi ci gën a maanaam dëkk yi ñu jóge dëkk yi ci gën a siiw mooy Égypte ñu jóge Égypte ak ñu jóge Basra ak ñu jóge Kuufa ñii ñoo jóg dal ci kaw Ousmane kon léegi sabab bi bu njëkk bi mooy boobu
moo tax Masruq wax na Aïcha benn bis non Masruq Aïcha moo ko wax Aïcha moo wax Masruq ni ko yéen Ousmane da ngeen koo fekk mu nekk mu set wecc mel ne maanaam mbub mu set wecc ci tilim amul benn problème ngeen xëcc ko rendi ko mel ne koy rendi xar léegi nag Masruq lan la ko tontu ndaxte bala ñoo ñëw ci waxu Aïcha bi sax dañuy wax maanaam ay lettre yi nga xam ni Abdallah ibnu Saba ak ña ànd ak moom ñoo ko doon bind di koy yónnee ci réew yi ñoo ko doon bind di koy yónnee ci réew yi lettre yi maanaam ñu naan Aïcha moo bind lettre bi nee na Ousmane du nitu dara dafay war a jóge mu am lettre bu ñëw buñ bind ci ni Ali moo ko bind te Aïcha bindul Ali bindul wante dañ ko doon bind ci turu Aïcha daane Aïcha moo bind Aïcha nee na Ousmane dafay war a jóge nañ ko rey daal di maanaam mu jëm Égypte bindaat beneen lettre mu jëm Kuufa ñu ne Ali moo ko bind Ali nee na Ousmane dafay war a jóge du ko baax mu jëm Kuufa beneen lettre jëm Basar ñu ne lettre bi kat Talha moo ko bind nee na Ousmane du ndaxte ñii ñooy saxaaba yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Madina Ali Aïcha Talha ak Zubair ak ñeneen képp koo xam ni kilifa nga ci almadina rek ñii bind nañ ay lettre mu jëm ci réew yi ñi nga xam ne ñooy gouverneur Ousmane fan nekk léegi nag ci seen population boobu la ñuy fexe ba mbañeelu Ousmane daal di siiw foofa léegi nag bu ñu yónnee ay lettre daal ni ñoom Ali ak Zubair ak Aïcha ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yu mag yi ñoom ñoo dëkk Ousmane ñoom seen bopp nee nañ Ousmane dootul kii du nitu dara dafay war a jóge xam nga kon lu ñuy wax dañ naan kon nag maanaam comme ñoom ñoo dem ba doyal ci Ousmane kon waxumaak ñi nga xam ne dëkkuñu fa lu ci mel ne Kuufa lu ci mel ne Égypte lu ci mel ne Basra kon léegi gis nga lettre yooyu nga xam ne dañ ko daan bind nga xam ne du lettre dara ay maanaam ay sos la yoo xam ni mu jóge ca ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko doon bind ci bitti ci turu Ali ak ci turu Aïcha ak ci turu Zubair ak ci turu Talha muy dem ci ay réew ñooñu rek daal koy gëm ñoom ñëpp gëm ko moo tax Masruq nee na Aïcha dafa ne ko Masruq bokkoon na ci ñi génnoon Aïcha ni ko yéen Ousmane ngeen fekk ko mu mel ne nit maanaam mu set wecc amul benn sikk ngeen xëcc ko ba mu ñëw ngeen rendi ko mel ne koy rendi xar Masruq ne ko mais kook Aïcha mais yow lii sa jëf la dégg nga Masruq daa ne Aïcha yow ci sa bopp yow yaa bind ca nit ña daa ne Ousmane mii du ko baax kaay leen ngeen rey ko yow yaa ko bind Aïcha ni man Aïcha daa ni walladi amana bihi almuminuun wa kafara bihi alkafirun ma katabtu lahum sawadan fi bayadin hatta jalastu majlisi hada Aïcha ni wallahi maa ngi giñ ci nga xam ne jullit ñi dañ koo gëm yéeféeri weddi ko maa ngi giñ ci moom ni mësuma jël lu ñuul di ko bind ci lu weex mësuma jël lu ñuul big maanaam daa wala big wala dara di ko bind ci encre ci boppam di ko bind ci aw këyit ba fi may toog di wax ak yow nii li lépp dara amu ci xam nga léegi nag loolee dem ba siiw mënatuñ ci dara mbir mi dem na ba siiw loolu bokk na ci beneen bi mooy Ousmane lewet gi mu lewetoon loolu bokk na ci li ko gën a lor xam nga dañoo jege ci Omar ni mu tàngee Omar ni mu dëgëre Omar ni mu yare woon nit ñi Ousmane ñëw daal di lewet lool ñaari kii température la am kii nag dafa nooy nepp loolu nag jikko la bu yàlla def ci nit ñi loolu du sikk ci kenn léegi nag ñu jóge ca maanaam mu mel ne Omar ni mu leen réglé woon Ousmane ñëw daa di maanaam ndaxte ca xaaj bi ci la gën a baree ci la ngañaay yi di gën a bari Ousmane Hassan Basri nee na bis bu nekk Hassan Basri nee na bis bu ne
daanika daal du am bis lu dul ni benn waay mooy wat daani taalaw ibadallahi xudu nasibakum min al maal maanaam Hasan Basri nee na daanika daal bis bu ne daanika nit day woote naan yéen nit ñi kaay leen ngeen jël seen wàll ci alal ci léegi nag rafaahiya boobu noonee ñu nekkee woon dund gu neex googu dañuy dem ba mujj moo tax développement léeg-léeg du baax ci réew bu ñu mbir mi dem ba ku nekk am daal di fuuy nag ñun léegi maanaam ñu loolu Ousmane léegi nag mbir mi du nekk du yàgg na Ousmane moo ko war a yor léegi kenn ku ne war ngaa mën a jiite loolu bokk na ci ñetteel bi mooy comme ni ma ko waxee Ousmane nga xam ni maanaam Ousmane doxalinam ak jikkoom wàllu lewet ak Omar ni mu xawee tànge loolu dafa diggante ba dafa xaw a maanaam dafa sore lool bu fekkoon ne Ousmane dafa ñëw dëgër donte sax dëgëru comme Omar mais dafa dëgër goo xam ne xaw a comme Muawiya par exemple maanaam kon lii mën naa bañ a am ndaxte boo seetloo Ousmane ci atum fanweer ak ñett ci gàddaay gi jëkkoon nañoo def lii ay nit jëkkoon nañ ko naan coup d'état wala dara ñu jàpp leen Ousmane ba mu leen jàppee daal leen di baal maanaam baal leen bu ëllëgee bu leen ko defet mu jeex xam nga loolu bu leen Ousmane rayoon bu doon Omar duñ ko ñeme moo tax Abdullah ibn Omar nee na laqad naqimu ala Ousmane laqad naqimu ala Ousmane fi ashyaa law faalaha Omar ma takallama minhum ahad Abdullah ibn Omar dafa ne ñoom de dañuy contesté Ousmane ci ay mbir yoo xam ne bu fekkonte ni Omar daf koo def ci jamonom amul kenn ci ñoom kuy ñemee ŋaan ci ñoom ndaxte Omar xam na fi leen Omar di jaarale Ousmane nag dafa gaaw a baale daf leen di baal beneen bi bokk na ci cause bi tax Ousmane ñu rey ko mooy xam nga dafa am lu ci mel ne ay Égypte ay Kuufa ay Basra dafa am ay giir yoo xam ni d'accorduñu dañoo mës a maanaam Quraysh di jiite loolu daf leen a métti daf leen a mës a métti Quraysh di jiite lu tax loolu nekk mënuta maanaam lu tax bis bu nekk rek ñi war a jiit ne xam nga li yonent bee ko xoon daan ni jiit li moom bis bu nekk Quraysh la war a doon la war a doon léegi nag ñoom toppatoo maanaam ñoom toppatoo luñ waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toppatoo wuñ ko ñoom daal liñ toppatoo mooy Quraysh lu tax ñuy jiite léegi nag mbañeel googu nag loolu dafa yàgg léegi nag biñ ñëwee ba lii am dañuy profité ci occasion boobu daani Ousmane sax dootu fi jiitee fi léegi nag mu am mbooloo moo xam dañoo jóge Égypte ñi nga xam ne ñoo ñëwoon war Ousmane ñaata nit lañ woon ndax loolu lu jar a xam la war nañoo mat maanaam bu ay wax da cee am en tout cas diggante ñaari junni nit ba juróom-benni junni la ca gën a tuuti ñaari junni la ca ëpp juróom-benni junni la léegi nag mën naa nekk ñetti junni wala ñeenti junni en tout cas daal ña fa nekkoon moom maanaam yeesuñu ñaari junni xam nga ñaari junni nit ñëw ci Ousmane dañoo jëkk ñëw ci Ousmane di discuter ak ñoom ak Ousmane bañ ñëwee mu am ay mbir yoo xam ne ko proposé Ousmane daani loolu mënut a nekk ay mbir yoo xam ne dañ ko proposé Ousmane daani loolu mënut a nekk mu am yoo xam ne proposé nañ ko Ousmane d'accord ci ak ñoom en tout cas ñoom wax nañu ba jubóog Ousmane ba ñoom ña ngay dellu Égypte wax nañu ba jubóog Ousmane ñoom ña ngay dellu Égypte léegi nag ba ñuy dem ñu dem ba ci yoon wi léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy naafeq yi ñu bon ñi nga xam ne ñoo nekk biir Madina
ñoom nga xam ni duñu noppalu te Ousmane mi bàyyiwul xilaafa gi wala ñu rey ko léegi nag ba ñuy dem ba ci yoon wi mu am benn waay boo xam ni dafa doon def bu ñëwee ba jege mbooloo mi rek daal di mel lu leen di sori moom bokkul ci ñoom bu ñëwee ba jege mbooloo mi daal di soriwaat di maanaam daal mu mel ne ku leen di topp ak ku leen di surveiller mu koy def nag ci anam bu bizarre boo xam ni ñoom tamit loolu ñu daal di dute daal koy jàpp téye ko ni ko yow lan la foo jëm mun leen dara du dara ñu ni ko looy def nii rek boo ñëwee di ñëw mel ne lu ñuy song daal di ñëwaat demaat lan la lu xew waa ji ni leen Égypte laa jëm ñu ni ko looy wut Égypte mu ni ko lettre dafa am lettre bu ma ab lettre laa yóbbu bu jóge ci Ousmane lettre laa yóbbu bu jóge ci Ousmane ma ko yóbbu ci Égypte ñu daa koy téye daal di ubbi lettre bi li ne ci lettre mooy lan lettre bi ñu fekk Ousmane nee nañ ma li ne ci lettre bi mooy ñu ni Ousmane moo bind lool ni moo yónnee ca gouverneur am bi nekk Égypte daal ni ñii bu ñu ñëwee ñii mbooloo mi bu ñu ñëwee na nga leen rey nga pendre leen daggate leen ñoom ñëpp mbooloo moom daal di lire lettre bi daal ni aha kon Ousmane la ñu d'accord ak moom kon kii daf ñoo war ñun kon xaw nañu ñun kon buñ gisuloon waa ji kon ñun suñ bakkan ñun deewoon nañ te loolu Ousmane bindu ko ñu daal di dellusiwaat ci Ousmane biñ ñëwee ñu jubal si ci Ali daal ni Ali xoolal noonu yàlla bi Ousmane la ñuy wax kat xoolal noonu yàlla bi li mu def ak biñ ñëwee jubóo giñ jubóog moom yépp nag ndekete kii kat ma ngay benn lettre mu jëm ci Égypte pour rek ñun xoolal lettre bi Ali ni lan laay xool ñu ni ko lettre Ali ni xooluma dara laa xool ñu ni ko kon yow xanaa am doo ñun Ali ni leen ànduma ak yéen ñu ne Ali yow yaa bind lettre mu ñëw ci Égypte ak ci Basra ak ci Kuufa yow bokk nga ci ñi bind lettre daane Ousmane mi nañ ko rey daane Ousmane mi du ko baax Ousmane na fi jóge yow yaa bind lettre di ŋàññi Ousmane lu bon lu ne nga wax ko ci Ousmane Ali daani dara laa ci waxul Ali ni mësuma bind kon léegi gis nga la ñu waxoon ci Aïcha la ñu wax ci Ali ni wallahi amul lu ma bind ci lettre binduma dara ñu ñëw ci Ousmane ni ko yow li ñu waxante woon yépp ndekete yow da ngaa bind lettre mu jëm Égypte pour ñun ñi nañu maanaam nañ ñu rey Ousmane di leen indi leen ñaari nit rek ñu seede ni man ma indi leen si ñaari nit yu leen seede ni man maa ko bind wala ma waat Ousmane daa daa ni wallahi alladi la ilaha illa hu bi amul lu ma bind dara yëguma yéena ma koy soog a yëgal amul lu ma bind yéena ma yëgal ni sax am na lettre bu jëm Égypte yónni ndekete ay noon ñoo bind lettre ci maanaam noonu yi nekk Madina Abdallah ibnu Saba ak ñi ma tudd léegi sànq ñoom ñoo nekk biir Madina ñoom ñooy ñi bind lettre bi mu jëm ca Ousmane mu jëm ca maanaam mu jëm ca Égypte léegi waa ji ci boppam loolu la bëggoon maanaam waa ji loolu yi la bëggoon waa ji dafa bokk ci pexe bi léegi bi mu ñëwee nag xam nga mënut a ñëw rek jubal si ñoom daal ni lii kat ab lettre la bu jëm ci Égypte wante fokk mu def ay manière yoo xam ni ñële dañuy gëm ni kat ndeke kii ma nga doon dem buñ ko jàppaloon loolu ñoom ñoo fexe loolu lépp rek pour Ousmane na fi jóge ndaxte dafa am xam nga Ousmane am na ay mbir yoo xam nee nañu loolu la ñuy contesté Ousmane nee nañu Ousmane bokk na ci nee nañu Ousmane dafa tànn ay jegeñaaleem mu def leen ay gouverneur te loolu wax jooju amul ndaxte Ousmane ñi nga xam ne ñoo nekk gouverneur ñu ci bëree bëri jamonoy Omar lañ fa nekkoon jamonoy Aboubacar sax lañ fa nekkoon jamonoy Aboubacar te Ali bi mu ñëwee Aboubacar bi mu ñëwee am na ñoo xam ne fal na leen te ci ñoom maanaam jegeñaaleem lañu te Ousmane moom li nga xam ne moom moo doon
maanaam li mu yéene woon daal maanaam gouverneur am yi nga xam ne ñoom la doon yónni ay ñuy dem di gouverner ji ay dëkk ñooñu c'est parce que dañoo am compétence bi du caagee ne Ousmane musuta tànn nit ngir ni kii kat jegeñaalem la bokk na ci li ñuy contesté Ousmane nee nañ Ousmane dafa dàq Aba Zar daf ko dàq mu jëm ci place bu naan Rabza boo génnee Madina ay kilomètres yu bari foofeel diggante Makka ak Madina te loola tamit Rabza ndaxte maanaam ni mu demee Abu Zar dafa nekkoon Sham la nekkoon moom ak Muawiya Abu Zar dafa am moom ay xalaatu boppam moom dafa borom xam-xam la saaxibu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam léegi nag moom ak Muawiya fekk Muawiya moo doon gouverneur u Sham moo doon àtte Sham Muawiya léegi nag moom ak Abu Zar moo am benn werante wu dox ci seen diggante mooy lan ci wàllu maanaam fi yàlla di waxee walladina yaknizuna zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah maanaam yàlla dafay tëkku ñi nga xam ni dañuy jël ay or di ko denc te duñ ci génnee asaka or ak xaalis Muawiya daal ni loolu de ci ahlu kitab la wàcc kii daan ni Abu Zar daan ni loolu ci ñun ak ahlu kitab yëpp la wàcc maanaam Abu Zar lim gis mooy jigéen wërta denc or li muy takk bu ko takkee pare la ca des bu ko dencee rek kanz la loo waru koo def léegi nag Muawiya ak Abu Zar wax werante woowu xaw a léegi waa Sham Abu Zar xaw faa indi tuuti maanaam xaw faa tuuti nit ñi commencé koo gëm ci loolu te xam ne Muawiya mooy njiit la Muawiya daal di bind lettre mu jëm ci Ousmane daal ni ko Abu Zar di wax dëgg yàlla mi ngi dévier nit ñi ci ay xalaat yoo xam ni du xalaatu maanaam bokkul ak li nga xam ni en tout cas mi ngi fi indi fitna Ousmane daal di woolu Aba Zar ba mu ñëw mu ne ko Abu Zar lan la mu ne ko man ak Muawiya dañ doon werante yu mooy lan mooy walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah Muawiya nee na ci ahlu kitab ma ne ko ñun ahlu kitab yëpp kii ni ko Ousmane daan ni ko waa léegi nag noppil nekkal fii ci Madina loolu bul ko indeeti taban kii Abu Zar xalaat boobu mu kii saxaaba yi ànduñ ci ak moom waaye Ousmane ni ko bul indi fitna bàyyil noppil léegi Abu Zar nag nit ñëpp topp ko ci loolu di ko laaj loolu nar a indi fitna ci dëkk ci Madina moom moo ñëw ci Ousmane daani ko man da ñu ngi may laaj léegi lu ma ci man Ousmane ni ko man de li ma gis mooy bu fekkente ni mën ngaa xaw a sori Madina tuuti ba mbir yi dal parce que actuellement nii xalaat bii ngay indi ànduñ ci ak yow foofa nag Abu Zar daal dem place bu ñu naan Rabza foofee la dem toog fa ba foofee la génn àddina ñu ni kon léegi Ousmane loolu mu def xam nga loolu tamit boo ko xoolee Ousmane du fotu Ousmane bokk na ci ñu ni Ousmane dafa lakk kaamil yi nga xam ne moo nekkoon ci saxaaba yi Ousmane daf koo lakk xanaa xamuleen ne Ousmane lii mu def ci affaire kaamil bi Ibnul Arabi Aboubacar Ibnul Arabi lu mu wax Ousmane dafa dajale nit ñi ci benn mushaf ndaxte waxoon naa ko ci jotaay bay eesu masaaxif yi nga xam ne moo nekkoon ci saxaaba yi kenn ku ci nekk sa mushaf bopp nga yor sa téere bopp yooyee Ousmane daf koo dajale ñu settee ci yi nga xam ne du alquran ndax ñu dajale li nga xam ne mooy alquran ji moo tax gis nga yàlla dafa ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun maanaam yàlla moo wàcce alquran te moo koy wattu léegi nag Aboubacar ibnul Arabi dafa ni ci Ousmane daan ni tilka maanaam Ousmane ni mu dajale kaamil bi lépp nekk benn kaamil bu set wecc yi ci des mu lakk ko Aboubacar daan ni ibnul Arabi nee na tilka xasanatuhu al uzma
وخصلته الكبرى فإنه حسم الخلافة وحفظ الله القرآن على يده من لي عثمان lu baaxam maanaam lim gën a def lim def lu baax gis li ci gën a rëy li ci gën a rafet mooy lii alquran ji mu dajale maanaam li jéego bi nga xam ne moo gën a rafet gën a rëy ci dundu Ousmane mooy alquran ji mu dajale li ci des kaamil yi nga xam ne nag moom dafa am ay wuute ak ba pare ay yoo xam ni maanaam bokkul ak li yàlla wàccee kaamil bu set bi la ñu dajale mu nekk benn kaamil léegi nag ñu def ko ay ñu móol ko ay móol yu bari tasaare ko ci réew yi li ci des la nga xam ne du alquran nag ñu daal koy sax parce que am na ci yoo xam ni tafsir la lu ci mel ne comme ni ma ko waxoon Aïcha xaafidu ala salawati wa salatu al wusta wa hiya salatu al asr baatu wa hiya salatu al asr kooku tafsiru Aïcha la tafsir la Aïcha ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam loolu du alquran yooyu dañ ko jël sànni ko dañ ko jël teg ko ne séparé ko alquran yooyu nag yu bari yooyu nag dañ ko jël ñu daal koy lakk ñu ne Ousmane dafa lakk kaamil kon loolu wax jooju taxawul moom it nee nañ Ousmane dafa dóor Abdullah ibn Mas'ud ba toj mbàq gi looloo ay fen la amul nee nañ daa dóor Ammar ibn Yasir looloo wax la joo xam ne amul ay fen la maanaam ay sos la nee nañ Ousmane dafa yokku li nga xam ne mooy kaaraange gi maanaam xam nga alxima mooy lan mooy kaaraange dafa am loo xam ni giléem yi nga xam ne giléem azaka la Omar daf ko am fu mu ko dencoon giléem yooyu ba pay daal koy collecté daal giléem yi giléemu sarax la maanaam giléemu ay azaka la bi Ousmane dikkee muy yokku kaaraange léegi nag ay nit daan ñëw ci Ousmane ni ko waaw yow ni Ousmane araayta ma xamayta min alxima allahu adina laka am ala allahi taftari ni ko Ousmane yow kaaraange gi lii nga def nii wër en cercle lii nga def collecté nii est-ce que yàlla la ko digal wala ay forte ngay def ci Ousmane daan ni inna Omar xamal xima qabli li ibli sadaqa falamma wulitu zaadat ibli sadaqa fa zidtu xima kooku amul problème Omar a ko jëkkoon def avant man Omar defoon na ko bi ma nekkee xalifa maanaam alal ji bari ma yokk kaaraange gi ma yokk maanaam collecteur yi loolu koy dara gis nga yooyu xoola kon loolu gis nga loolu ñuy contesté Ousmane set na ci wecc ak beneen bi nga xam ñu ngi koy contesté Ousmane te Ousmane set ci wecc nee nañu Ousmane dafa maanaam matal julli ci tukki xam nga tukki maanaam lii sunna mooy nga wàññi sunna la rek nee nañu Ousmane daf koo matal maanaam nee nañu Ousmane dafa matal mais matal ci tukki matal julli ci tukki loolu est-ce que daañ ci contesté nit wàññi julli kay nekkul farata kon gis nga yii nga xam ne ñoom la ñuy contesté Ousmane dara taxawu ci amul lenn lu ci taxaw ak yeneen yoo xam ni daf ñuy tardeel yoo xam ni boo xoolee amul lenn loo xam ni luñ ci war a contesté la Ousmane daf cee seen wecc léegi mbooloo moom biñ ñëwee ba wax lii Ousmane ni ko yow kat ñun wax nañu ba ak yow ba juboo wante yow da ngaa walbati nga wor Ousmane ni leen binduma ko du man maa ko bind ñu ne ko nag yow nag yàlla daganal na sa deret maanaam yàlla dagan na yow ñu rey la léegi nag xilaafa gi ci boppam ngay bàyyi génnal ba set ci wecc xanaa kon nga xam ne Ousmane la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñëw na mooy ni bu naafiq yi bëggee nga bàyyi lii bañal wax naa ni ñaata lañu mënuñoo wax ne nangam la nit ñi dañ cee wuute am ñoo xam ne nañ ñaari junni nit lañ ñu jóge Égypte ak ñaari junni nit jóge Basra ak ñaari junni nit ñu jóge maanaam
Kuufa ak ñeneen am na ñoo xam nee nañu nga xam ni kon juróom-benn junni nit lañ wante ëpp ñu juróom-benn junni wante tamit yeesuñu ñaari junni lii ci mbooloo léegi nag da ngay laaj ana saxaaba yi maanaam ba ñu encercler Ousmane ñu dem ba tere ko pour mu dem jàkka ji maanaam Ousmane dematul jàkka di julleeti dañ koo tere gis nga la ñu encercler boobu ñu defoon Ousmane loolu diire na ñeen fukki fan Ousmane demul jàkka ja Ousmane joxuñu ko ndox mu naan ndox yam daan maanaam ndox ba mu daan naan joxatuñ ko dem nañ sax ba tere ko mu dem di faj aajo ci wanaw loolu dañ ko tere nga xam ne metti woon na ci Ousmane radiyallahu anhu ñu dem ba Ousmane teen bi nga xam ne Ousmane ko jëndoon mooy bi Ruuma teen bu neex Ousmane ko jënd gaslu ko teen boobu ñu dem ba tere ko ñu ko dootoo ci naan léegi nag da ngay laaj ana saxaaba yi booba ana nit ña xam naa lii boo ko waxul ku ci mel ne Moussa Dione moom doo la ci bàyyi foog mu laaj la ne booba ana nit ña booba nit ñi dañoo séddalikoo ci ñeenti xaaj maanaam xaaj bi ñoom ña ngay dem di jihaati dem nañu maanaam nekkuñu fi beneen xaaj bi dëkkuñu Madina ña nga dëkk ci yenn réew yi te xam nga booba ay téléphone amul beneen xaaj bi ña nga màkk ndaxte loolu jamonoy aj la ndaxte bul fàtte ni ñi nga xam dañoo ñëw ci Ousmane ba ñuy ñëw dañoo ñëw daan ni dañuy aj si dañoo ñëw di aji ni kon dañuy romb Madina dem ndeke aj si wuñu mboolo gi nekk mboolo ñoom daal da pexe lan def dañoo jékk bu yàgg rek daal di wër Madina nekk encerclé ñëw fekk ña nekk biir Madina bari wuñu maanaam dañoo séddlu ko saxaaba yi ñeenti xaaj bi dëkkuñu Madina xaaj bi ña ngay jihaati donte Madina la dëkk ña ngay jihaati xaaj bi dem nañ aj ku ci mel Aïcha ak Talha ak Zubair ak ña àndoon ak ñoom ña ngay aji ak moomu beneen xaaj bi ma nga Madina mais xaaj bi nekk Madina bariwuñu même xaaj bi nekk Madina dañoo séddali ko ñaar ñenn ñi gis nañu ni dañoo war a taxaw défendre Ousmane ñeneen ñi gis nañu ni bon mbooloo mi daal xanaa défendre luñ daal parce que nee na xanaa dofuñu xanaa dofaale wuñ ñëw ba naan ko tal ne Ousmane la ñuy rey loolu bàyyiwuñ ci xel maanaam am na ñoo xam ne nag ñoom jóg nañ pour défendre Ousmane ko ci mel ne Hassan ibn Ali ak al Hussein ibn Ali ak Abdullah ibn Zubair Abu Hurayra ak Muhammad ibn Talha ibn Ubaydillah te ko ñu koy wax Sajjad ak Abdullahi ibn Umar ñii daal ñoom génneen te xool ndeysaan ñooy doomu saxaaba yi génnee nañ seen jaasi pour défendre Ousmane wante Ousmane daf leen a tere ni leen bu kenn jël jaasi naan yaa ngi bu kenn jël jaasi naan yaa ngi may défendre xam nga loolu nag wax dëgg yàlla bu kenn jël jaasi naan yaa ngi may défendre ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di défendre Ousmane nag mat nañu juróom-ñaar téeméeri nit ci doomu saxaaba yi wante xam nga juróom-ñaar téeméeri nit mënuñoo taxaw ci kanamu ñoo xam ni ëpp na ñaari junni nit am na ñu wax dem na am na ñu ni sax mat na juróom-benn junni nit ñii fan la ñuy nekk kii Abdullah ibn Amir ibn Rabia dafa ni damaa nekkoon ak Ousmane ci kër gi biñ encerclé Ousmane biñ ko encerclé Ousmane daani a'zimu ala kulli man ra'a anna alayhi sam'an wa ta'a illa kaffa yadahu wa silahahu Ousmane daan daal képp koo xam ne gis nga ni man mi am naa ci kilifteef na sànni ngànnaayam bu ma kenn défendre Ousmane dem na sax ba ni bépp sama jaam yi bépp jaam boo xam ni sànni nga sa ngànnaay bañ maa défendre yow gore nga xam nga loolu Muhammad ibn Sirin nee na Zayd ibn Thabit dafa ñëw ci Ousmane ni ko yaa Ousmane hadihi al ansar bil baab
قالوا إن شئت أن نكون أنصار الله مرتين كما كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نكون معك. Zayd ibn Saabit dafa ñëw ci Ousmane ndaxte Ousmane biñ ko encerclé ay nit dañ doon ñëw ci moom di kenn ku ne di wax ak moom dañoo bëgg a xeex ànd ak yow muy tere. Zayd nee na damaa ñëw ci Ousmane ma ne ko Ousmane al ansaaru waa Madina ñi nga xam mooy waa ansaar ñi ngi ci buntu kër gi nee nañ boo bëggee ñu nekk ansaar allahi ñaari yoon nañu nekkee woon ànd ak yonent bi di xeex ñu ànd ak yow tamit xeexaat. Ousmane daal leen amma qitaal fala Ousmane daal bu dee xeex déedéet d'accord ma xeex daal bu ma kenn dimbali bàyyi leen ma ak noonu bàyyi leen ma ak ñooñu rek bàyyi leen ma bu ma kenn dimbali. Abdullah ibn Umar daal di ñëw ci Ousmane daal di diisoo moom dafa ñëw ci Ousmane ni ko yabna Umar maanaam yow Abdullah ibn Umar انظر ما يقول هؤلاء يقولون اخلعها ولا تقتل نفسك loo ci xam. Ousmane dafa ne Ibn Umar ni ko yow Ibn Umar xoola gaa yi li ñuy wax xoolal ñii li ñuy wax nee na ma summi xilaafa gi bu ma nekkati xalifa nee na ma summi maanaam kilifteefu jiite jullit ñi ma summi xilaafa gi ñu ni ma tee ngaa bañ a rey sa bopp bul rey sa bopp génnal ci xilaafa gi ba set wecc ñun ñu tànn ku ñuy jiite. Ibnu Umar ni ko ida xalataha amu xalladun anta fi dunya. Ousmane ni ko déedéet mun ko fa in lam taxlaaha hal yaziduna ala an yaqtuluuk. Ousmane ni ko déedéet mu ni ko fa hal yamlikuuna aljannata wannaar. Ousmane ni ko déedéet. Abdullah ibn Umar ni ko fala ara an taxlaa qamisan qammasaka allahu fa takunu sunna kullama kariha qawmun xalifatahum aw imamahum xalauhu. maanaam diisoo la bu am solo diggante Ousmane ak Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar bi ko Abdullah ibn Umar nga xam ne Ousmane magee na ko lu bare ba xaw na koo mën a jur wante dafa ne ko ñii de nee nañ ma summi xilaafa gi te bañ a rey sam bopp. Abdullah ibn Umar ni ko est-ce que yow boo summee xilaafa gi nga xam ni yàllaa la ko solol est-ce que maanaam yow da ngay toog kon dootoo deeti maanaam da ngay fi ngay des ci àddina bi. Ousmane ni déedéet mu ne ko est-ce que boo ko summiwul mën nañoo def lu ëpp rey la maanaam rey la mën nañ ko def lu ëpp rey la nga dem àjjana insha allah. Ousmane ni ko déedéet mënuñu lu ëpp rey ma kay mënuñu ko def. mu ne ko est-ce que ñoom àjjana ak safara ci seen loxo la nekk. Ousmane ni déedéet. Abdullah ibn Umar daan nag man de gisuma nga summi mbub mii nga xam ne yàlla moo la ko solal nga bëgg koo summi di ko jox ñi nga xam ne tekkiwuñ dara bu boobaa nag dafay nekk sunna day nekk nag léegi day nekk benn yoon woo xam ne nag jeex na léegi maanaam aada lay nekk ci nit ñi bépp nit boo xam ne seen xalifa neexul seen xalifa neexu leen rek ñu daal koy wala ka ñuy jiite wala seen imam ba leen di jiite bëgguñ ko rek ñu daal koy summi folli ko ci saasi. kon man gisuma loolu. Ousmane daal di wax ay jaamam képp koo xam ne rek Ousmane nag ci la gën a amee ci la gën a amee courage nag ci ni duma leen jox li ngeen bëgg xilaafa gi duma ko mës a summi xanaa ngeen rey ma ci. Ousmane daal di wax ay jaamam képp koo xam ni maanaam gis nga ni man sama jaam nga rek bu fekkente ni sànni nga sa jaasi yow góor nga. xam nga léegi nag Ousmane laaj gi mooy Ousmane lu tax lii mu def ko boo seetloo Ousmane lu tax mu ni saxaaba yi bu ma kenn dimbali bu ma kenn dimbali képp koo xam gis nga ni yilif naa la rek bul ma dimbali ndaxte booba xam nga Ousmane bu ni woon dimbali leen ma xeex moom rey moom dana am balaa caa na benn génn àddina mooy Ousmane dafa jàpp ni man naa génn àddina man bàyyi leen ma génn àddina te léegi moom xeex dana am ndaxte xilaafa gi duma ko summi léegi nag ñoom Abu Hurayra ak ñoom Xasan ak Xuseyn ak ñeneen buñ jógee daan di
dañuy ñëw pour xeex dañ leen di faagaagal ñoom ñëpp ndaxte juróom-ñaar téeméeri nit ci juróom-benn junni nit wala lu ko yées tuuti léegi loolu mënuñoo taxaw seen kanam ña ca des ci saxaaba yi comme ni ma ko waxee ñee ña nga Màkka di aj ñee ña ngay jihaati ñenn ñu dëkkuñ fi kon léegi ña nekk Madina bariwuñ buñ xeexee da leen di rey ñoom ñëpp rey jigéen ñi rey ñëpp ba pare reyaale Ousmane kon léegi Ousmane daani kon kay naa dee man dong ñi ci des nañ dund amul problème ndaxte ñoom dañoo ñëw Ousmane dong lañ soxla woon Ousmane ñu encercler ko wër ko ñeent fukki fan comme ni ma ko waxee tere nañ ko mu dem jàkka ja tere nañ ko mu naan ndox mu neex tere nañu ko mu faj aajoom maanaam bii mettital ci njiit nga xam ne mooy nga xam ni subhanallah yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa amoon kersa ci Ousmane bañ ko laajee mu ni nit koo xam ni malaaka yi dañ koo rus xanaa léegi man kook nan laa war a def ak moom ko malaak ala astaxyi min rajulin tastaxyi minhu malaayika foofa nag Ousmane ba mu xëyee bis biñ koy faat dafa xëy woor bi mu wooree maanaam ci guddi gi ne suba lay dafay woor dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni ko xanaa bëggoo nga ñëw ndogoo ci ñun ni ko Ousmane ñëwal nga ndogoo ci ñun xam nga loolu day gën a maanaam encouragé Ousmane ci mu jàkkaarloog ñii nga xam ni ñoom ñooy ñu bon ñii nga xam ñoo àndoon ak ñoom Muhammad ibn Abubakar doomu Abubakar xaw ma Abdurahman wala Abdullahi wala Muhammad moom bokkoon na ci mbir mi maanaam doomu Abubakar bokkoon na ci ñi nga xam ñoo waroon Ousmane wante moom dafa ñëw ba ci Ousmane nga xam ne mi ngi koy bëgg a rey mu daal di téye sikkim bi téye boppam téye sikkimam Ousmane ni ko sa sikkim bii nga téye de sa papa respecté woon na ko lool sikkim bi nga téye maanaam téye nga sikkim bu sa papa respecté woon foofu nag doomu Aboubacar daal di ndeysaan yaramam ndaw mu daal di génnaat daal di bàyyi moom ca la génne ci loolu léegi ana Ali ma nga dugg këram toog amul nu muy def Ousmane moom moo ni bu ko kenn dimbali am ku ñëw ci Aïcha radiyallahu anha ni ko man de yaa Aïcha li ma gis de mooy kii ku ñuy rey la léegi nag bu ñu reyee Ousmane kañ nga ñu digal Aïcha ni ko ki ma leen digal de mooy dem leen ci Ali radiyallahu anhu kon chiit yi li ñuy wax naan Aïcha dafa mustabañ Ali Aïcha ci boppam moo wax waa ji ñëw ci moom ni ko bu ñu reyee Ousmane kañ nga ñu digal ñu dem jaayante moom mu ni leen dem leen ca Ali ngeen jaayante moom fekk maanaam Ousmane buñ ko reyee dem leen ca Ali xam nga maanaam kon ñoom maanaam reyu Ousmane gi moom amatuñ ci luñ ci sikk sàkkaati ndaxte encerclé nañ ko te liñ bëgg ci Ousmane mooy mu bàyyi xilaafa gi Ousmane yonent bi newoon na ko bul ko bàyyi ba pare mu diisoo Ibnu Umar yi mu ko wax ay wax yu am solo ñii nga xam dañoo pare pour rey la mënuñoo def lu ëpp ñu rey la te xilaafa gi boo ko bàyyee mooy ni kon yow maanaam toroxal nga sa bopp la yonent bi waxoon defoo ko ba pare boo bàyyoon xilaafa gi tey jii est-ce que yow da nga fii sax bañ a génn àddina loolu mënut a nekk yow da ngay dem balaa caa nga demee ci ni ñoom ñoo la rek nga dem àjjana kooku shahada ngay doon shahid ngay nekk ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu Ousmane ci nelaw ni ko ñëwal nga dogoo ci ñun ngay ndogoo loolu Ousmane nag ñi nga xam ni bañ dugg see nag bis bi nga xam ne ci lañ ko waa raye
fekk Ousmane am na juróom-ñetti fukki at ak nangam yow ku am juróom-ñetti fukki at ak nangam Ousmane day def bis bu nekk rek bu ñëwee di jàng alquran kese la doon def xam na dañ ko rey jàng alquran rek jàng alquran amul leneen lu muy def biñ ñëwee nag ñu daal di ñëw daal koy dóor ko ci bopp mu daanu ñu daal koy xëcc ba mu ñëw daal koy rendi moom Ousmane radiyallahu anhu nii la ñu ko rendee rendi xattit mel na kuy rendi xar deret ji daal di tuuru ci mushaf ci kaamil bi nga xamee ni deret ji tuuru ci kaamil bi nga xamee ni moom la Ousmane doon jànge mi ngi tuuru toq mi ngi toq ci fi yàlla di waxe fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum allah gis nga fa sayakfikahum allah maanaam yàlla dafay menacé yéeféeri ci aaya bi fa sayakfikahum allah yàlla dina la doy ci ñoom mu mel ne kon yàlla ma ngay wax ak Ousmane ci ñii ko rey amu te ñaroyin Ousmane amu ci kenn koo xam da ngaa génn àddina ci salal wala feebar ñëpp dañ leen a rey amu ci kenn ñëpp a torox ña ko rey kan ak kan ña ci jiitu Kinaana bin Bishir Rumaan al Yamani ak benn waay bu ñu naan Jabala ak Soudan ibn Hamran ak al Aswad min Bani Salum ak Malik ibn Ashtar ñii ñoo rey Ousmane soxna su Ousmane ñu naan ko Naila benn waay ñëw daal koy dóor ci gannaawam kooka ni ko soxna su Ousmane mu ni ko yal na yàlla dagg sa tànk yal na yàlla dagg sa ñaari loxo dugal la safara yal na yàlla dagg sa ñaari loxo ak sa ñaari tànk dugal la safara waa jooju bi ñu demee ba jëmi jamono ay ati at benn waay gis ko ñaari tànkam ak ñaari loxom dagg mu ne ko waa yow lu la def nii mu ne ko soxna su Ousmane te mooy Naila bintu Farasifa mooma ñaan yàlla ndaxte keroog ba ñuy rey Ousmane dama ko dóor ci gannaaw mu ni ma yàlla dagg sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo moo tax gis na te dugal la safara mu ni léegi nag gis nga maa ngi nii ñaanam gaa ngi nii sama ñaari tànk dagg na sama ñaari loxo dagg na léegi nag maa ngi toog di xaar ñetteel bi mooy dugg safara bi Muhammad ibn Sirin gannaaw bi ñu reyee Ousmane Muhammad ibn Sirin nee na dama doon wër ci kaaba gi ma gis benn waay di wax allahumma ighfir li wa ma adunnu an taghfira li yàlla ma baal wante yaakaaru man da nga ma mës a baal yàlla ma baal yaakaaru man da nga ma mës a baal foofa nag ibnu Sirin daani ko waa yow li ngay wax yow yaa ko tey xam nga li ngay wax yàlla ma baal te yaakaaru man da nga ma baal lu tax ngay wax lool waa ji ni ko damaa bokkoon ca ña nga xam ni ñoo rey Ousmane maanaam non déedéet ba ñu reyee Ousmane nit ñi biñ koy jullee damaa ñëw naan dama koy jullee man tamit bi ma ñëwee ba agsi ma pes ko xoola bon gi ñu bon nee na ma pes ko bi ma ko pesee nag ma pes ko rek sama loxo daal di làgg ci saa si daal di mel ne weñ daal di mënatuma ko bank Ibnu Sirin nee na ma xool loxo bi mu mel ne aw yet maanaam lii nitu yàlla nga fekk di ko pes benn waaye mun naan Amr ibnu Dabi al-Barjami moom dafa ñëw bi ñu reyee Ousmane ba pare dafa dugg ci biir néegam ndaxte ndaxte Ousmane dafa tëjoon papaam de Ousmane dafa tëjoon yàgg maanaam mbañeel googu la ko jàppee ba bi nga xamee ni rey nañu Ousmane mu dugg ci biir néegu Ousmane daal di yéeg ba rey nañu Ousmane ba tëral ko mu yéeg ci kaw dënn bi damm faar gi jam ko juróom-ñeenti jam-jam
gannaaw bi Ousmane génne àdduna moo tax mu daan ni hamamtu walam afal fa kittu walaytani taraktu ala Ousmana tabki xalaa'ilu mu ni li man de li sama àdduna li ma ci doon bëgg yëpp te loolu aw ma ko mooy Ousmane man maa koy reyal sa bopp foofu lañ koy yemale incha allahu rabbi heure bi moo ñu jot incha allah bii di ñëw